asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy topp fii ci jàngat TV di télévision bi man raw ci jamono te xew nga xam ni da leen di toppal bépp programme bu am moo xam ci diine la wala actualité politique tey nag moo ñëw fii ci diwaanuk Thiey ci daara yi Serigne Cheikh Sylla ku ni Thiey xam ni dëkkub cosaan la dëkk la boo xamee ni bu yàgg dund diine la bu am ay borom yi xam-xam boo xamee ni tamit bu borom dëkk bi sax mën naa doon imam kon Serigne Cheikh Sylla tànn dëkk bi sanc fi daaram ji di Thiey mu nekk sanc bu métti sanc boo xamee ni bi mu koy def métti woon na Serigne Cheikh Sylla nag yàlla jëlee ko fi daara ji kon ni dox ba egg fii donga yi di ko doxal ak ñi nga xam ne mooy ak njabootam ci njiital Serigne Moustapha Sylla kon nag mbokk yi nga xam ni yéen ñuy topp fii ci Jàngat TV dañ leen di présenter li nga xamee ni moo nekk ci daara ji ànd ak yéen programme bi kon topp leen ma ñu dugg ci biir ñu wan leen di ci biir jaa ngeen jëf ci kanam topp leen ma ci biir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو عزيز حكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلالا للبني إسرائيل إلى ما حرم إسرائيل على نفسه di leen siyaara di leen baalu àq bu baax di ñaan yàlla rek bis bii ñu yàgg koo teewe te teewin bu dikk rek gën a rafet morom ja nee nañu bis ñu xam ni bis bii de yaakaar naa ni sëriñ bi bul tudd aaya nag mokk lu may aaya aywa bismillah bisub alquran la du bisub kenn bisub alquran la dañuy ñaan yàlla luñ ci def rek ak luñ fi wax rek te muy jëf yu baax suñ borom nangul ñu ko te fulal ñu ko dencal ñu ko fu yàq àggut. ok jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ba tey ñi ngi ak yéen ci Thiey ñu jàkkaarloog jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye Serigne Abdoulaye Ndiaye nag dëkk ba diwaanug Jéemul mu nekkoon fii ci daara ji doon jàngi ci Serigne Cheikh Sylla Serigne Abdou Ndiaye ñi ngi lay nuyu bàyyi nga jàkkaarloo nga nuyu mbokki téléspectateurs yi ngay jàkkaarloo ci Jàngat TV. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Xaadim Amar ñu ngi li kontaan bu baax di la bëggee sa taxawaay rafet na ci bis bi ñu ngi siyaare mboolem ku ñëw ci daara ji nga xam ne lépp lu fi waaye def ñun la ko defe ndax lu ñëw yàlla dafa daw ñu àndoon ak sëñ Cheikh ci diwaan yu bëree bëri yàlla dogal mu ñëw sanc Thiey ñu ànd ak moom ba suñ jëñum yàlla tey ji ñu feddliwaat ay tànki kóllëre di xam ne lépp loo xamante ne jëmm yoo xamante ne ñëw nga fi rek yaakaar na ne noonu suñ jëmm ji nga ko ñëwal ndax nun la waroon te mënuñu ko kon sëñ Cheikh dafa nekk jëmm joo xam ne di wax ci moom ci nun di seede ci moom dafay nekk loo xamante ne lu ñu diis la waaye da dañ ciy jéem rek ndax alxuraan mën na ko ne ni inda sikri saalihiinatan silu rahma bu fekkee da ngay fàttaliku waaju baax day yërmande yàlla dafay wàcc
kon sëñ Cheikh nekk na jëmu joo xam ne lii rek mooy li ko bëggoon ndax toog naa ay jamono ci bataay mu ne man de soxlawuma nit kuy ñëw di ma andil alal wala xaalis wala gànjar wala lenn li ma bëgg mooy yéen taalibe yi ngeen bañ a fàttente ngeen di ñëw ngeen di nemmeekoon comme ni ñu def kenn ku ne gis sa morom koo gëjoon a gis saafanteeg moom nee na mu nekk teen boo xamante ngeen xam ne fii teen la boo xam ne dañ fi doon roote boogu it mu nekk teen boo xam ne da ngeen di root rek dem riiroo kon sëñ bi ñun ñoo ngi kontaan bu baax ci bis bi di ñaan yàlla it mu nekk ñu di ko def ay jamono mu dem a dem ba kenn ku ne yàlla defal la nga am doole yow mën a taxawee bis bi ndax sëñ Cheikh def na suñ jëmm yi loo xamante ne tuut nañ ci fay ko ndax sëñ Cheikh dafa nekkoon jëmm joo xam ne yëmul woon ci rek ci njàngale dafa doon jàngale dafa doon yar ay taalibe di leen tarbiye di leen tasfiya nekkoon jëmm joo xam ne jàppewul woon ay taalibe ay doom la leen defoon ba kenn ku ne nu ñu ci noonu sëñ Cheikh nekkoo woon jàppewoon ko sëriñ taar la na ko jàppewoon bàyyi ndax lépp lu bàyyi di defal doom rek sëñ Cheikh defal nañu ko kon nun ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant yàlla di sant mboolem képp koo xam ne ñëw nga ci daayira ñaan yàlla ñu teew ko ay déwén yàlla yéegal ko ci maqaama rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla taaf na ci barke bi ndax yaakaar nañu bis bi képp ku teg sa tànk fii sëñ Cheikh daan nekkoon di fi liggéeyal yàlla jéggal say bàkkaar kon yàlla nañu yàlla boole jéggal nangol na suñu jaam yàlla fayal nu leen nag yoonu dem bi ak yoonu ñëm yëpp nekk ay yiw yoo xamante ne yàlla na yàlla dogal daal ñu teewee ko ay déwén yi suñu xool sedd na suñu Xaadim yi kontaan nañ ci baax ndax taxawaay bi rafet na macha allah. ok jërëjëf sëriñ Abdou Ndiaye waaye duñ la bàyyeegoon dinañ la laaj de ñaata diir nga ànd ak sëriñ Cheikh ak bi ngay ànd ak moom ci yan qualité nga doon ànd ak moom. tabaarakallaa loolu boo ma ci laajee naa ci sawarat kon pour suñu Xaadim ndax sëñ Cheikh man naa ne la ba ma nekkee xele bu ndaw di commencé jàng sama papa jox ma ko ma ànd ak moom di jàng ba ni ma amee fanweeri at ak juróom nekk naa ko sëñ Cheikh Sylla maam ànd nañ ko ndax yàlla daa dogoon muy doon def ay njàngu madaris di wër ci diiwaan yi di jàngalee di tëj ba niñ àndee ba ni ñu sant daal di cey man sëñ Cheikh li ma ànd ak moom ëpp na sax fanweeri at dama koo jàppale waaye ëpp na fanweeri at sëñ Cheikh man moo ma jàngal sëñ Cheikh moo ma takkal soxna bi ma takkale soxna yóbbu ma ci dëkk bu ñuy wax Jokkul foofu laa jëkk di jàngale foofu la ba sama taaw bi judd ma tuddee ko sëñ Cheikh man sëñ Cheikh dama yàgg ak moom ba bi ñu sant daara ji nga xamante ne benn néeg lañ fi amoon musuma bàyyi dama daan wax kaay tëddi sama ginnaaw maa ngi moom sëñ Cheikh dañoo bokk benn lal boo xamante ne si ay ati at yoo xamante ne daara yi boobu melagul nii yàgg nañ lool macha allah daal ci li ma mën a gàtt li gën a gàtt daal fanweeri at moom ànd naa ko moom lii ci li gën a tuuti daal musuma gis si moom yi tamit loo xamante ne lu dul diine ñoon na ko al islam ak jàngal Alxuraan sëñ Cheikh itam dinaa wax ci mbaaxam ndax daana bàyyi ba nit ñi tëdd guddi mu jóg jàkkaarloog borom ndax loolu dama ko témoin man sëñ Cheikh ci moom ci ginnaawam laa nekk mosóor ci moom ginnaawam laa mate góor kon sëñ Cheikh yàgg nañ lool maa ngi moom ba suñu secret yi ma mën a neex ci moom yëpp mënuma ko nettali ci rajo wala télé kon sëñ bi si yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ yàlla taaf ci barkeem bi jaay seen naam sallallahu alayhi wa sallam sëñ Xaadim barakallahu jërëjëf wa tabarakallah mu mel ni kon sëriñ Abdou Ndiaye ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla liggéey bi nga ànd ak sëriñ Cheikh yàlla barkeel ko di wax rek jaajëf kontaan nañ lool ci nangu gi nga ñu nangoo teewal fii ci Jàngat TV après nga war wax kan ñooy sëriñ Cheikh Sylla wax li nga xam ne ay melokaanam la ak i jikkoom kon mbokk yi ñu jàkkaarloo ngeen ñu seetaan kii mooy jawriñ sëriñ Abdou Ndiaye moo doon ànd ak ñun ci kaddu gi di ñu xamal kan mooy sëriñ Cheikh Sylla fii ci Thiey kon nis tuuti rek dinañ del si ak yéen incha allah ci beneen jawriñ jërë ngeen jëf comme ni ñu leen ko waxee woon rek yéen ñi nga xam ne yéenay topp site bi di Jàngat TV ñi ngi jàkkaarloo sëriñ Abdou Dieng bokk ci moom it jawriñ yi doon jànge fii ci daara sëriñ Cheikh sëriñ Abdou Dieng ñi ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokki Jàngat TV di la wax lan nga ñuy wax ci sëriñ Cheikh ak yow sa nekkin ak sëriñ Cheikh. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu bu baax yow di rafetlu taxawaay bi ak pas-pas bi nga xam ne feeñal nga ko ci bis bi di rafetlu bis bi tamit doxin wi ndax suñu mbokki dongo yi nga xam ne ñoo ko waaj taxawe ko ba yàlla àtte tey ñu réalisé ko ba lépp luñ fi mébatoon alhamdulilahi rabbil alamin la ci ëppoon am nañ ko gannaaw loolu li nga ñu laaj ci sëñ Cheikh day mel ni mënuñu cee wax lu ëpp li fi borom xam-xam yi wax tey misaal kenn nga ci ndax defe naa yow mi yoroon micro central bi jiite programme bi wax nga ci loo xam ne faw xana lépp luñ ci mën a wax kon nañ ca doy loola bu dee am loo xam ne suñ jëmmi bopp la ñun sëñ Cheikh mënuñu koo sant ba mu am solo ñaanal ko rek lañ mën ndax bu doon te ne tey ji mi ngi fi lii ñu nekk lañ war a gën a yaatal rek ndax loolu rek lañ mën a nekk muy di ko liggéeyal moo xam ginnaawam njabootam surtout daara ji rawat na ci alxuraan ndax moom nag Sëñ Tuubaa waxe woon rek la waxee képp koo xam ne bëgg nga ma liggéeyal dalal ci alxuraan mooy sama tool
noonu ko sëñ Tuubaa waxee woon moom noonu la ko waxee woon defe naa lu ko ay mas a defalit lu mu ko neex boo bëggee lu ko neex dàkk ko ci daara ji moo xam jeneen daara wala fii daana wax ne lépp lu waay yor romb daara ju ko yayoo jëm si sama daara ji man nga ko faa def ndax mook sama daara ji rek a yem man alxuraan rek ka ma ñor defe naa misaal nga ci keneen misaal la ci keneen misaal la ci mooy ñi nga xam ne tàggat nañ leen tey ba ñooñu ñëpp yàlla atte na tey ji ay sëñ seex lañu ni nga ko waxee comme tey ci bi nga yoree kàddu gi ay sëñ seex lañu ndax ñi ngi samp ay daara di jàngale di defar ay nit di def ci ñoom xam-xam def ci ñoom jikko yi sëñ seex defoon ci ñoom kon daal sëñ Xaadim sëñ seex moom laaj nga ñu koo xam ne tey du ma ne yaa ñu ko gën a xam waaye loo ci xam doy nañu kon li nga ci wax rek doyloo nañ loolu xanaa wax ci ñun li nga xam ne moom lañ ci mën a wax suñu diggante ak moom rek wallaahi xanaa ñaanal ko suñu borom yokk ko leer taas ñu ci barkeem te daara ji tamit xanaa kàddu gi ma ciy doole ma profité soññ suñu mbokk donga yi ndax xam nga lu baax moom du doy lu baax du doy ndax lii baax na waaye daa war a jëm kanam ndax loo xam ne saa boo xëyee di gas ngir mu yaatu seytaane ngay gas ngir mu xat kon loolu ñiy liggéeyal yàlla nañ ciy bàyyi xel ba buñ leen di soññ mu yomb te buñ sañoon soññee du ñàkk du am buñ sañoon soññee du am wala buy amit du bari ndax kenn ku ne yaa nga ci la nga war a ne waaye xataayu jamono moo tax ñuy faral di wax loolu na ci ñëpp di bàyyi xel te xam ne def fii tawfeex la ni ko sëñ Muntaxa di waxee rek ni mu ko waxee woon donga yi liggéeyal sëñ Tuubaa wala jàng ci xasida yi tawfeex la contre sëñ Tuubaa it ñàkk tawfeex rek la kon nag dama gëm ne sëñ Tuubaa sëñ Seex yar la jàngal la ba nga am tawfeexu dem di liggéey di jariñoo lam defoon ci yow boo ko fàttee loolu ñàkk tawfeex la man pour man gestu ko di def ci daara ji man tawfeex la kon kàddu yoo lañ ci bëggoon a sàll rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokki Jàngat TV niñ ko ànd ak yéen ci suba ba léegi di doxal programme bi nga xamee ni moo ñu tax a teew fii ci Thiey di ndaje mu mag moo xamee ni day am at mu jot tey nag samedi juróom-ñeent fan ci weerum septembre atum 2024 di ndajem daaray Serigne Cheikh Sylla di Serigne Cheikh Sylla nag ñu bari ñu fi jaar wax ñu melokaanam ak nu mu comporté woo ñu jàkkaarloog Serigne Khadim Sylla di kenn ci koo xamee ni ci daara ji la doon jànge dëkk ba diwaanu Touba di Serigne daara di jàngalekat Alxuraan sëñ Cheikh tàggat ko jàngal ko mu yàgg ci daara ji Serigne Khadim ñi ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog waa Jàngat TV di la wax dëgg-dëgg Serigne Cheikh Sylla nan nga ko jàngate asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa kay Serigne Khadim ñi ngi lay delloo nuyu di siyaar di nuyu mbokk yi nga àndal ñuy Jàngat TV di am mbégte mu kawe njortu ci bis bi nga xam ne ñi ngi ko ànd ak yéen muy bisu alquran kon jàpp nañ bokk na ci bis yi gën ndax alquran moom gëneel lu ci laan gën nga ñu laaj ci kon xam ne wax dëgg fa yàlla comme niñ ko waxee moom sëñ bi géej la géej na kenn ku ne fa nga toll rek nga ca xam moom mën nañ ci wax ba jeexal te kenn ku ne du bokk ak sama la nga wax waaye xam nañ ne daal moom daa doonoon baxarul xulum nekk aalimul allaama ci ndimmal borom bi subhanahu wa taala borom bi nga xam ne lu mu tàbbal mu am barke nag moo defoon ci ab liggéeyam barke ndax ku doggatulu Serigne Cheikh gis bis bi ak ndaje mi ni mel da ngay jàpp ne xëy na moom dundoon na at yu takku waaye ci saahir sax dund gu gudd ndax dund gu gudd mooy li la indiwoon ci kaw suuf nga def ko te sin borom mi dimbale nga réussir sa mission te sin borom defaloon na ko loolu kon dund gu gudd na ci waaye bu ñu wax ci saahir kii dégg day defe ne at yu gudd waaye ci saahir at yu gudd ndax yaakaar naa ay 62 ans du ko sori loolu nan mooy baatin 62 waxoon nañ ko mooy baatin kon mbiram lépp baatin la fa tabarakallah wax dëgg yàlla liñ ci xam bari na maanaam liñ jàngal am na ñoo xam ne buñ toogoon ñu ne sëñ Cheikh leen jàngal da ngay yéemu ndax seen aj buñ ko génnee ci ati sëñ Cheikh la cay des duutu bari kon teel naa géej ci xamam ji mu borom bi ku pel ni sëriñ oustaz Ndiouga Kébé ku ne xam ko muy magum daara ji bokk ci ñi teewoon ci jotaay bi yaakaar naa sax bi ñu wax ci jikkoy sëñ Cheikh suub gu ko sëñ Cheikh suub gu wa man ahsana mina sibqa cuubu yàlla kooku tax na bi ñuy wax sax xol bi dafa tooy ba mënta leer moom ci sëriñ Cheikh bokk ci nga xam ne moom rek idal la ci ndax ba doomee ca jaamil asar ba mag bee nga xam ne mujahid akbar di Cheikh Mahamadul Mourtada di liggéeykat bu mag ba nga xam ne réew mi bitim réew xamal nañ ko économie fu ñu ko tudd ci réew ma xam ko bokk ci nga xam ne bokk na ci jàngalkat ya te ña ci yor programme yi gën a difficile ci la bokk te ñi ci ëpp temps la ci la bokk te kooku dongo sëñ Cheikh la te boo ko tegoon teg sëñ Cheikh di génnee atam dangaa naan nu mu ko mën a jàngale kon sëñ Cheikh sëñ borom moo def ndimbal ci mbiram
waaw wax dëgg yàlla ñun tam ñu bokk ci ñenn ñi nga xam ne tàngay woon nañ ci géejam waaye yëg na ne jaar giñ jaar ci moom rëcc wuñ ko te du ci moom dong lañ ñëkk a jaar nañ ci bari yu bari waaye yëg nañ li ñu def ci ñun ñu ngi ciy sant yàlla ndax ñu ngi ciy jaamuwaat yàlla ci ñeneen léeg-léeg sa nga wax ni mu ne la foo jànge wala al asim danaa la yow foo jànge ngir li nga jàng moom comme jàngal dégg gi ngay dégg ak booy wax ki ngay waxal ni mu ki dugg ci xolam mooy tax koo wax rek ma defe ne yow da ngaa jàng fekk jàng nga lu bëri ki la jàngal moo xam lu bëri ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala kon daal wax dëgg yàlla kooku bu ñu wax ci waxam moom du jeex mu bokk ci nga xam ne loolu daa bokk ci ngëneel Serigne Touba ndax ñoom seen Serigne Touba jarbaatu seen baay mooy jarbaatu Serigne Touba Serigne Mor Asta Mbacké doomi Serigne Mamor Anta Sali la mu joxoon ko ku ñu xam Samba Asta mu jur Serigne Mor Asta mi jur Serigne Cheikh Serigne Mor Asta ak Serigne ak ku ñuy wax Serigne Maser Asta ak ku ñuy wax Serigne Mbacké Asta ñoo bokkoon wajur Serigne Maser Asta sax moo yoroon ki nga xam ne moom Serigne Fallou Mbacké ñoo bokkoon wajur ñu ko wax soxna Kunta kon foofu ne ko yo bokkaat ci Taïba wax dëgg fa yàlla lii du asaar daal du asaar kon sëñ Cheikh li ma la wax si bari na dëkk bi itam bari na ci borom kër yoo xam ne jàngal na baay jàngal doom jàngal sët loolu lépp bokk ci barkem njàngam wax dëgg yàlla di sant itam mbokk yi nga xam ne ci suba ba léegi ñoo ñëw di ànd ak ñun di yaatal jotaay bi wax dëgg fa yàlla lii dafa mënta ñàkk ginnaaw jamono ji ubbi ko lañ nekk jamono mondialisation lu xew balaa mat benn minute mu tasaaroo ci mand bi ku yàlla dimbali nga yëngatu ci loolu yàlla xiir la nga def ci alxuraan ñun da ciy bëgg ndax ñu mel nii buñ bari woon rek léegi diine dana gën a yëkkatiku gën a gënaat te kon ñiy jooytu ci yeneen barab waxukaay yi ñi wax nag sudu noonu danañ xam ne alquran mi nga am résultat ndax seen borom moo ci teg loxo di la sant bu baax ndax yow itam xam nañ ne kenn nga ci njabootu suñu siyaag gi mu toqe woon te ku la fekk ci gox ba ñuy wax Louga gis daara ju mag nga fa yor ak gone ya nga fay formé dana xam ne liggéey suñu teex ñëw ndax man ñëw naa fa bu yëgul rek ci conférence ba waaye gis nañu macha allah barakallah ku ko gis danaan kii fan la jàngi ak fan la dem te Serigne Cheikh école Serigne Cheikh la génne waaw fa tabarakallah ñu ngi gërëm baax daal di sant mënuñ cee wax fi bu suudu jeex fa tabarakallah ñu ngi sant waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërë ngeen jëf wa rahmatullahi wa barakatu mu nekkoon Serigne Khadim Sylla doon ñu xamal Serigne Cheikh waaye dem na ba xamal ñu sax nag loo xamee ni rëccoon nañu ci jotaay bi ci suba ba léegi muy fi mu bokk kon Serigne Cheikh njabootuk Serigne Touba la surtout Serigne Touba la ndax ci njabootuk Serigne Touba la bokkat ci Taïba kon Serigne Cheikh ci nit ñu baax ñi la bokk nituk yàlla la nit koo xamee ni nitu alquran la nit ku màgg Serigne Khadim nag yàgg ci daara ji nekk fi ay at ànd ak Serigne Cheikh jàng fi alquran waaye jàngale fi alquran kon yow da nga fee jàng ba pare jàngale fi loolu nag jafe na ci ab dong daara jànge ci daara ba pare daal di nag jàngale ca daara ja kon ñi ngi lay sant di la gërëm di sant mbokk yi xam ne ñoo doon ñu sant ci Jàngat TV di sant ñëpp di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah kon ba ci kanam rek incha allah jaa ngeen jëf ok jërëjëf